bu bëggee xaar fi mu toog ba keroog muy jóg li ci Suleymaan bëggoon du man nekk ni ko man nag diggante fi ngay xefeek fi ngay xippi mën naa fi indi trône bi. C'est une question de rapidité. maanaam loolu lan lañ ci war a jàng kilifa du la sant yow it nga ni dangay jël sa temps ba nu mu la neexee rekk noonu ngay doxee yëf yi ndax li mu soxla mën na am ci temps bi mu ko soxlaa bu gaawul rekk mu yàq lim doon liggéey looloo tax ki mujj tontu ni ko balay xef a xippi ma indil la trône bi kooku moo réglé problème mu Suleymaan naka la indi trône bi teg ko rekk Balqis ni tëll Suleymaan xool ko ree mais bi mu nee tëllit mu ngi jaaxle ndax ma nga bàyyi woon trône ba ci palais ba ñëw fekk ko ci palais Suleymaan lu gaawe noonu nu ma nekke noonu donc lim ko bëggoon a séduire dugg na waaw deuxième ba mooy bi mu ñëwee jàpp ko ci loxo ñuy dem jëm ci kaw ci trône am moom mu gis Balqis di yëkkati robe longue bi mu soloon naan ko seen karo yi kat dafa am ndox Suleymaan ni ko noonu amul ndox karo yi lañu liggéeyee noonu waaw donc beneen séduction bi dugg moom ak fa mu jógee ak la mu xam yépp di ñëw di dox ci karo di yëkkati mbubbam ndax bañ a tooy te fekk ndox newu fi yëf yi dugg donc ñaari leçon yooyu mooy ki la gëmagul ñëwagul ci sa mbir doo ko séduire ci li nga ne séduire ko ci li mu ne ba noppi waaw bis bu la fekk see nag bu boobaa yaay xam waaw beneen bi ci des ci même genre romance bi mu tudd diggante Suleymaan ak Balqis surtout bi ñuy def seen échange en matière d'amour pour wax la yàlla ruusu ko yonentam gis jigéen bi saf ko mu bëgg ko proposer pour marier ak moom façon ba mu waree wàcce boppam ba tolloog moom soog koo wax soxlaam waaw ni ko dama la bëgg de mu ni ko d'accord waaye man bëggaguma la donc foog nga xaar ba mu bëgg la mu xaw a jaaxle tuuti xaw a am tuuti kersa waaw mu ni ko dama bëggoon ñu fusionner sunu ñaari empire yi
sama bos ak sa bos mun ko mais pour ñu fusionner ñaari empire yi ñun ñaar rek duñ ko décider da nga am sa peuple ma am sama peuple te foog peuple yi ànd ci ndax bu ci àndul ci suuf la ñu jëm bu ñetteel bi Souleymane woo kenn ci collaborateurs yi am lu mu koy sant Balqis bi mu paree Balqis ni ko bu ko defati waaw kilifa du waxe ci kanamu ñépp li mu soxla waaw bu la sa waa kër di xamal lépp waaw kenn ku ci ne xamal rek li mu war a dox lan la bu jotee nga bàyyi ko mu dox ko te yoonu keneen du ca nekk waaw mu xam ni nag ndaw si am na expérience bu nga xam ni dina ko gën dimbalee nekk conseil ci moom waaye xam nga boo fekkee jigéen bu la gën a dof nga bëgg ko indi ci sa biir royaume fas yéene looy def moo la koy dicté bis booy daanu daf lay bett waaw parce que dafa am lu wolof yi di wax nee na lu nit ñi di nëbb dafa koy feeñal rawatina nag dof boo xam ni nit ñi ñoo nëbbu ca gannaawam waaw donc leçon yooyu yëpp yàlla dégagé ko pour Souleymane seet collaboration ak Balqis ci ban anam la koy jaaree la ca des day gudd parce que boobu rek moo ñu intéressé ñu jóge fa sunu borom tudd Hajar Hajar naa ci wolof moom la wax naa Hajara waaw mooy maamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax moo jur Ismaïl donc Ismaïl boobu moo waral Safa ak Marwa moo waral it Zemzem ndax yonent yàlla Ibrahim dafa njëkk takk aawam aawa bi nekk ku ñépp xam di borom yax bu rëy comme ni wolof di waxe waaye yàlla dogal amuñu doom te fekk booba moom aawa bi mu ngi yor servante boobu ñu tudde Hajar mu gisee ak Ibrahim ni ko comme mënuñu am doom ak yow dama la doon proposer nga jël Hajar bii ma may la ko xëy na yàlla mën na def sutura yéen ngeen bu ngeen àndee doom juddu ci Ibrahim d'accord waaye bi yàlla dogalee
Haajar commencé wan na lor rekk fiiru jigéen dugg soxna sa mënatu la supporter mu xaw a def yëfu jigéen benn baat bu Ibrahima wax mu wax ñetti baat waaw na di commencé am beneen comportement Ibrahima xam ni bu continuer ak kii ak ëmbam foofu mootul dina ko lor loolu moo tax mu choisir pour génne xale bi foofu yóbbu ko feneen fu mu ko yóbbu itam daanaka dara newu fa daf di sanc bu bees rekk donc foofa la Ismaël juddoo bu leen suivre qissa bi ndax yooyu yëpp mokkal ngeen ko mais comportement yi bu ci nekk ban xikma moo ci nekk waaw bu mu demee ba Ismaël juddu nag te yàlla dogal mu mel ni dafa mar te fekk bi muy ñëw indaalewul ndox fi xale bi tëddoon mar bi jàpp ko muy weq tànk yi fa la Zamzam jóge waaw ngay xool nag ca booba jamono ba fii ñu toog te Zamzam jeexul waaw moo lay xamal ne am na koo xam ni mbiram rek moo am solo waaye sunu boroom xam ni Ibrahim bu yëf yi continuer noonu soxna bële dootu ko may jàmm te mission bi mu yor ku ko yor buñ la mayul jàmm dana am lu mu wàññi mu soog ko dimbale pour beneen soxna bi ëmb doom ba juddu ñu tudde ko Isxaaq waaye ci waxinu sunu boroom wa wahabna lahu Isxaaqa naafilatan waaw yàlla dafa wane ni doom bu jëkk bi mooy l'essentiel doom bi ci des Isxaaq naafila la maanaam naafila mooy wis yàlla wis ko waaw mu mel ni ci diggante ñaar yooyu dafa jur benn rivalité waxuma la ci ñoom ñaar mais dafa dem ba yóbbaale religion yi chrétiens yi ñoom jàpp nañ ni doom bi am solo pour Ibrahim mooy Isaac musulman yi jàpp ni doom bi am solo ci Ibrahim mooy Ismaël ba dem nañu ba ci rendi gi Ibrahim waroon rendi Ismaël mu jur Tabaski
dem nañu ba fim ne ñu ngi ci xuloo ñi ni Ismaïl la doon rendi ñi ni Ishaq la doon rendi ba muy indi ay coowoo ci biir religion ma xam ni rendi ni mu metti bu ñu demee ba di ko xëccoo kon am na leneen lu leen intéressé waaw mais loolu Maodo moo ko layee Seydi El Hadj Malick waaw moom mi wax summa zabixu waaw waaw kilmatuhu waaw nga xam ni Maodo du fen kon nag bu tuddee Ismaïl wane ni moom la ñu doon war a rendi kon war nañ ko mën gëm mais tout tere conflit baa ngi continuer ba léegi pour wax la dafay continuer ba ci famille religieuse yi léegi da ngay gis ñu mu leen wóor ni seen famille tekkiwuñu dara waaye duñ ko mën supporter ñu bëgg jël famille bi tekki dara créer ko tous les problèmes du monde mais l'essentiel moo di ñi ñu jox héritage bi te alternance bàyyiwu leen fi ñoom ñu xam seen bopp te dafa am lu ko jara soow ak lu ko jarul waaw ñu jóge ci boobu sunu boroom indi imraatul aziz moo tasee woon nag yonent yàlla Yuusuf ba ci tey ci suba yéen a ngi teg saaru alquran bi fii waaw inna nahnu naqussu alayka ahsana alqasas bima awxayna ilayka hada alquran wa in kunta min qablihi la min alghafilin waaw waaw xoolal loolu ak histoire Yuusuf fi mu jaar ak ay bokkam ak li ñu ko wan ak li mu daj waaw façon bu ne yegg nañ ci mujj gi ñuy manqué seen baay ni baay daal bu ñu ko dégloo ti ndax dafa naax waaw na inna abana la fi dalalin mubin waaw nga xam ni kon nag sago mu ngay waaj a jeex waaw histoire bi jàng ngeen ko jàngati ko mais sunu boroom bi ko ci yitteel mooy imraatul aziz ci boppam la yàlla won ni am na koo xam ni cër bi ñu ko sédd boo bëggee jot ci moom jaare ko ci Nobel du ngeen def ndax am na koo xam ni kenn du ko nopp kese danga koy bëgg gu wóor waaye ci biir bëgg gi itam la góor gi waxoon ni góor bu ko góor ña nobee booba jigéen ña dem nañu alaaxira waaw
donc imraatul aziz it qad shagafaha xubban waaye ci orgueil ak ci folie de grandeur mu ni nag lu tax mu proposé Youssouf di ko lankal ndax booba moom moo nekk reine d'Égypte ndax jëkkëram booba mooy administrer Égypte te comme dégg na jigéen ñi doon ko jëw nan kii daal mu ñàkk fayda xale bu tuuti bii rekk tax ko ñàkk sago ba mu mel ni dootul moom ba mu déggee wax ba nag moom it mu tëral plan da di invité Youssouf solal ko ba mu mel ni mannequin mu invité jigéen ñi pour ni leen réception bi yéen a yore yëpp naka la ñu nekk ci préparer repas yeeg defar ñam yeeg yëpp rek moo ubbi bunt bi ni Youssouf a jaaral ci seen biir waaw Youssouf a génn ak charme bu nga xam ni ñoom affolé nañu ba pomme de terre yi ñu doon yor wadd na ci seen loxo ba paaka yi ñu yoroon di dagg loxo yi te yëguñu ko waaye bu dee ci mystique yi dañuy wax ni dagguñu seen loxo rekk pour loolu mais dañuy wane ni excès de sentiment léeg-léeg dina tax règle jigéen déclenché loolu moo xew ca bés ba Youssouf a def ni tëll jigéen ña fa newoon ñu ci ëpp seen baax déclenché yàlla pour suturaal leen ak bañ ñu xawwee ko tax ñu dagg seen loxo deretu loxo bi jaxasoo ak bi ci des waaw gannaaw gën la Yuusufa soog a xam ni ndekete loolu mën naa nekk waaw moo tax mag ñi lu jigéen doy waar lu jigéen dëgër bopp ci ñaar yooyu lañ koy jaar ay Suleymaan ak ay Yuusuf waaw ndax li ko ci yàlla defaloon donc fa histoire ba jaar yëpp ba xëy El Aziz faatu moom mi doon denc soxna si fekk lu ko jiitu moom Yuusuf wax na lu dul dañ te mooy mu wax Al Aziz ni ko ij'alni ala xazaa'ini al ard inni xafidun alim te nga ma nommé ma nekk administrateur pour gérer la économie bi ndax sérieux na te compétent na ñu ni nag bépp collaborateur booy am mu nar la jàppale
ki nga war a administrer les affaires du peuple bu amul ñaari qualité yi jaru ko waaw bu sérieuxul jaru ko bu honnêtul sincèreul jaru ko waaw ñetteelu expérience ba nag moo di buur ba am lu mu gént te gént ko mu bëgg ku ko firi te ña ca royaume ba yépp amul ci kenn ku mën a firi gént bi am ci ñi nga xam ni ñoo yore service am ci palais bi ku fàttaliku ni bi ñu nekkee ci prison bi Yuusufa daan na leen firil seen gént wax ko buur ni ko kooku daal boo ko jëliloo mën na la firil sa gént ñu dem jëli ko waaye biñ ko jëlee mu lànk ni du ñëw buur bi laaj lan moo tax mu ni du ñëw Yuusuf tontu ni parce que dañ ma sosal moo tax ñu dugal ma fii kon nag jabaram mi ma sosal ak ñi mu comploteel foog mu woo leen ci kanamam ba ñu wax ni ñoom ñoo ma sosal ba affaire bi leeree ma soog a ñëw buur dem dajale soxnaam ak ña fa teewoon ñëpp mu ne leen li ma leen di wax c'est une question d'état waaw donc du lu ñuy jaxane dafa am gént bu nga xam ni foog ñu firi ko lu ko mooy bu ñu xam fu état bi jëm léegi nag mu bëgg ngeen wax lu leer est-ce que yéen a sosal Yuusufa wala sosalu leen ko jabar ji en toute honnêteté mun ko wax dëgg yàlla nag man mi ma tëral plan bi ànd ci yeneen jigéen ñi waaye moom il est innocent ñu wax ko Yuusuf ni ko seetal nañu la mu soog a nangoo ñëw bi mu ñëwee ñu wax ko gént gi mu wax leen problème bu simple mu leen dafa mel ni juróom-ñaari at yi ñu génn seen mbay nangu na mais juróom-ñaari at yii di ñëw yëpp sécheresse lay doon kon nag dina nekk farata ci yéen ngeen fexe ba li ngeen bayoon juróom-ñaari at yi ngeen bañ ko yàq te économiser ko pour juróom-ñaari atu sécheresse yi bu ñëwee ngeen mën a seet nu ngeen di def seen dund waaw ca la ñu xamee ni bien que prophète la mais c'est un expert en agriculture waaw buur bi ni kon nag nañ ko nommé ci poste bi pour mu gérer ñu loolu waaw pour wane ni nekk yonent du la tere nga am yeneen xam-xam wala am yeneen yi expérience yow mën a dugale sa loxo ci biir li peuple bi soxla waaw
yeneen yi ci des sunu boroom joxe ñetti exemple bii ci ummu Muusa bii ci ummu Isa bii ci ummu Muhammad ummu Muusa yàlla tëral na pour détruire Pharaon te Muusa moo ko war a détruire mais bu ñu bàyyee Muusa ba mu nekk magum jëm affaire doole lay jaay te bu dee affaire doole li Firawna disposé Muusa mënu ko disposé moo tax yàlla nammul ñu bàyyi ba mu màgg muy soog a dem mu wax yaay ji rekk ni ko nàmpal ko te sànni ko ci ndox mi la reste nga bàyyi kook man waaw wal awxaynaa ilaa ummi Muusa an irdiihi fa idaa xifti alayhi fa alqiihi fi lyam wala taxaafi wala taxzani inna radduhu ilayki wa jaaciluhu min almursalin loolu tax jaaciluhu ndax boobu xale la bébé la pour wax la am na lu nga xam ni ba lañ koy dénk nit nañu bàyyi ba mu yegg ci âge de maturité loolu rek la yàlla doon jàngale foofu ci Muusa berceau ba di fey ci ndox mi ba yegg kër Firawna servante yi woon foofu daw dem jël kees gi ubbi ko yem ci bébé bi ñu yuuxu ni bébé ci ndox mu toll nii te dara loru ko dew ca Asiya mi nekk épouse de Pharaon ñëw indil ko bébé bi moom it gëmewu ko ndax boobu mënul am doom ak Firawna yàlla ko bloqué moom Asiya ndax bu amoon doom kon Muusa du liggéey li mu war a liggéey waaw loo tax yàlla bloqué ko amul doom pour Muusa mën a liggéey liggéeyam Firawna it fitam toogul ndax booba wax nañ ko ni ki war a yàq sa nguur juddu na mu yàble nag ni fu nouveau-né nekk rek nañ ko rendi surtout bu dee góor bu dee jigéen nag du ko mat te xamul ni yàlla ni mu mën a maye góor mu détruire la noonu la mën a maye jigéen mu détruire la mu ni nañ ko rey jabar ji ni ko ëpp naa def parce que ñun amuñu doom ba léegi te man dama foog ni doom bi sunu yàlla ji nekk ci niil bi moo ñu ko yónnee nag bàyyil ma yar ko bu ma ko yaree lu ñuy gaañ du war a jóge ci moom Firawna d'accord waaye taxul xel mi dal
waaye ba mu demee ba nekk mag yaroo foofa xam seeni habitude xam na barab ba di doxe yépp te identifier na déjà ñi mu mën a collaborer ëllëg ci waa Banu Israël pour mu fexe ba libérer leen waaw waaye ci biir loolu xeex am benn égyptien xeex ak benn israélite mu ñëw di faral israélite bi dóor égyptien bi te mu bokkoon ci gardu Firawna yi mu faatu fekk boobu yàlla ko bëgg a libéré ndax bu tiitul du fa jóge bi kii dee nag ci garde yi nag mu xam ne buñ ko jàppee du sotti mu wut fu mu làqu ba génn dëkk ba pour wax la nekk yonent du tere boo nekkul ci position de force dafa am looy nangu waaw léegi bi mu demee ba ci dëkk bu ñoo wax Madian mu wax ak borom bi ñu ko li ci man réeru la te xam nga yan condition la jógee Égypte ba ñëw fii kon sama soxla jarul ma di la ko tawat fekk yàlla moom itam tëral na plan mu ñëw ci benn teen ñëw fekk teen baa ngi bare nit fekk boobu moom it mu ngi mar bëgg naan ñëw fekk teen bi kenn amul foo teg sa tànk mu geestu gis ñaari jigéen yu taxaw ne la ci benn ker mu ñëw ba jege leen ni leen yéen fu ngeen jóge ni ko ñu ngi jóge ci village bi fii rekk dañu ñëwoon wut si ndox pour sunu wéyjur te sunu wéyjur mag la bët yi du gis te ci ndox mi ci lay defe léppam waaye mënuñu am fu ñu teg sunu tànk pour mën a root mu ni kon bàyyil man ma buuxante rootal leen donc mu dem buuxante ba jukki ay baag rootal ñaari jigéen yi ñaari jigéen ñi ni ko yow di defal nga ñu teraanga bu nga xam ni mënul ñàkk nag bu ñu demee ci sunu waajur ñu wax ko fekk seen waajur Shuayb mel na ni yàlla teel na ko wax yu mu sentir li xew naka lañ ko nettali ne scénario bi demee rekk mu ni dem leen ngeen jëli ko ñu dem jëli ko indi ko Shuayb bi ni ko man de sama ñaari doom yi wax nañu ma la nga leen defal ca teen ba waaye dama bëggoon jël kenn ci ñoom may la ko soxna nga toog fii ci man yoral ma sama liggéeyu tool yi bu tool yi ñoree
ma seet li ci génn seet samay dépense ak samay dette ma génne ko ba noppi li fi des ma fay la ci booleeg sama dépense. Moussa gëmewu ko ndax la mu wax sunu borom rabbi inni lima anzalta ilayya min xayrin faqir moo xam ni kon nag loolu yàllaa ko tëral mais nga gis ni ñaari sœur lañu mais kenn ki rek la mën a denc waaye bu àndeek kenn ki ci la mu war a àndeek moom keneen ki ci des du tuumaranke loolu moo waral mu takkee soxna ca Madiyan waaw li amee fii walla ci délai bi fekk yàlla mu ngi ko programmé feneen waaw moo tax boo ko jiituwul rekk yëpp mën na baax waaw waaye léeg-léeg nga gis ñu ci xaw a def yëfu tukulóor waaw bu ko defee nit ñi yëkkati la sëriñ bu ne ñu yóbbu la fa demal ci diw waaw sa xaalis yëpp nga ñàkk ko demal ci diw demal ci diw te xamuloo ni ki nga nekkal moo raw diw bu yàlla d'accordé rek nga am doom c'est une question de minutes waaw moo tax bu la yàlla joxagul rek ñaan ko nag yow moom te rafetal sa njort rek waaw mais boo ko jaaree feneen rek boo wootuwul day tëj buntu yëpp waaw ñaareel bi mooy Mariam la Vierge Marie moom mbiram mu di jur doom mu di bébé mag ñi comme xam nañ ni moom Mariam amul borom kër te jur na doom fekk yàlla nga moom ni ko kayfa yakunu li walad walam yamsasni bashar walam aku baghiya waaw mu ni ko naka la yaamee doom te miinu ma góor te dëgg man te duma prostitué walam aku baghiya mu jóge ci albira la tukrihu fatayatikum ala albira waaw sunu borom ree ni ko bi Zakariya di ñëw di la seetsi te day ñëw pour indil la ñam te bu ñëwee fekk fi ñam
loo ko tontu moom it njortam dafa ñaawoon mu defa ne dafa am ku koy gannaawu ci yow kon ku la doon jox lekk gi nga daan yor mu ne ko borom bi ci asamaan mu ma doon jox yàlla moom it ni ko waaw di loolu nga tontoon Zakariya mu ne ko wax mu ne ko mayit xanaa man naa laa mën a may doom mbokk mu soog a d'accord mi wax bi nekkul ci mu may Mariam doom bien que joxe na ay argument yu wan ñi ñëwoon nii doom bi du kese kese ci asamaan la jóge te moo di mag ñëpp ñëw ak seen sikkim ñu ko waaw xale bi la ñu bëgg a seet mbiram mu ne leen te ngeen ko laaj moom ñoom it ñu jaaxle kayfa nukallimu man kaana fi lmahdi sabiyan ci ñiy jàng alquran xaw ma ñi ma gën a dégg dara bokk lu tax mu ne kayfa nukallimu ba noppi ne qaala parce que bébé la yaquul wa innama yatakallam mu ngi mel ni seku buy jéem a toppandoo nit façon ba muy waxe yatakallam mais kii nag ñu ni bébé la mënoon na nekk di def yëfu bébé uwee wala leneen mu commencé inni abdullah atani alkitab wa jaalani nabiyan wa jaalani mubarakan aynama kunt wa awsani bilsalati walzakati ma dumtu hayyan wa barran bi walidati walam yajalni jabbaran shaqiya waaw ñu ni ko waaw bébé bu tuuti nii lu muy waxeek ñun bébé bi daal di commencé dindi responsabilité yaayam damay mu ne ni Abdullah yi nit ñi di xente woo yëpp di ci rey seen bopp yàlla jox na ma ko jarul guddal di tudd ko tuddaat mën a baatu juddu naa jeeg xam nga bébé bu jógee ci berceau mag ñi di ko laaj mu ne juddu naa jeeg sew-sew bi nekkul foofu sew-sew baa ngi ci est-ce que Mariam dafay toog di ko xool bu ne yëf yëpp a ngi ci moom yemb na rek toog di ko xool àdduna tukki parce que foog mu yar ko yar bu ko may mu am vertu yu accompagner pouvoir boobu compréhension boobu mu am ak expérience boobu moom Mariam xam ne xale bi judd na jéeg mais kenn du ko seetaan moo ko Isa ba mu xëy ni léegi di mag yemu waxoon yépp daje ci moom waaw expérience boobu ak dégg googu ci koo xam ne amul baay mu joué rôlu ndey ak rôlu baay jigéen bu am maturité boobu
moom la yàlla soxla ci ñenn ñi waaw te mooy nga xam li la tax di sonn lan la waaw ñetteel ba nag mooy firi ñaar yooyu te mooy ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yaayam Amina def ko jur fekku fa sax baayam ndax bi Amina amee ñaari weer ci la baayam faatu yonent bi juddu mais la première chose mooy yàlla wax ko moom Amina wutal ko beneen yaay bu dul yaayam c'est très important waaw wutal ko beneen yaay bu dul yaayam mu taxoon mu daan wax moom ndeysaan ñoom ummu ay manaak ña ca des ummi baada ummi waaw waaw mais lan moo tax ñu koy wutal beneen yaay booba Makka ga mu juddoo ay aristocrate rek ñoo fa dëkk te sunu borom bëggul yonent bi màgge ci biir aristocratie boobu moo tax mu ne nañ ko wutal beneen yaay ñu yóbbu ko ci banlieue bi parce que banlieue ba ña fay dund bu modeste rek la ñu am mais li am solo te jara bàyyi xel muy yàlla bëgg na mu nekk aristocrate te du dund ci aristocratie xaw ma ndax li ma wax dégg ngeen ko walla déet waaw nekk aristocrate te doo dëkk dund ci aristocratie loolu tax am na ñu nga xam ni buur bu ñu dajeel walla borom alal nga complexé parce que ya nga leen di jaay ñoo la ko ëpp bu ko defee ngay laaj fu ñu jógee te mooy baatu wa jaalani mubaarakan waaw am na barke boo xam ni ku mu wuy si ku la ñee du la yërëm waaw ku la ñee du la yërëm loo taxoon mu ne nañ jël yonent bi yóbbu ko foofu ci baadiya bi jox ko xalimatu saadiya waaw bu ñu yégee ni war na namm Amina rek ñu dem indi ko ci Amina tuuti bu ñu paree delloowaat ko moo tax toujours nit ñi nekk yenn responsable yi te tekki benn tekki bi boo leen seetloo dëgg-dëgg yoroowuñu seen kër yaay waaw dañ leen di sànni ji na bëgguñu nit ñi teel a bàyyi xel ci ñoom waaw bàyyi leen ñu nekk ay ndongo rek di wëraalu comme tout le monde fekk yàlla moom li mu nar mu ngi koy def ci ñoom waaw waaw mais nit ñi duñ ca bàyyi xel waaw waaw loolooy tax nit ku nekk ak la yàlla booleel waaw dañu ñëw jóge Dakar bërki démb ci dimanche bi ma ni Cheikh ma ni ko téléphoneel ma Pape Cheikh wax ko ni ko mbokkam ñëw na waaw parce que li mu mën a servir capitaine ci wéttal man mënuma ko Mansour Sarr mii mënu ko waaw waaw keneen mënu ko ñoom ñoo bokk génération li ñu mën a waxante ñoom rek ñoo ko mën a waxante waaw
yegg nañ ci respect boobu amul kenn ci ñoom ku ma mën a wax soxlaam kenn ku ne boo amee soxla Mame Babacar ngay woo parce que c'est lui am l'ambassadeur waaw ndeysaan bu ñëwee ni ma capitaine nee na nàngam ma ne ko waaw wax ko nàngam mu dem ñëw ni ma capitaine wax naa ko loolu neewaat na nàngam waaw kay ma ne waaw kay waaw mu rafet waaw léeg-léeg mu ñëw ni ma Pape Cheikh nee na nàngam ma ne waaw nee ko nàngam waaw léeg-léeg mu ñëw indi benn muus ma ne ko il faut tukkuleer yi ñëw na waaw indi gerteeg indi lu ne ni ma bii capitaine la ko jox bii Pape Cheikh la ko jox ma ne xam naa ba ma leen toppee di des na tuuti kenn du xam luy xew waaye sant yàlla la waaw sant yàlla la wa tabarakallahu yonent bi di évoluer ci loolu ba xëy génn nag ci cadre nekk bébé responsabilité bi ñëw yàlla yónni ko mu nekk ci mission boobu yàlla xam na ni la taxoon mu rawale ko ba yare wuñ ko Makka les mêmes conditions mooy tax du fa mën a defe mission bi moo tax mu ñaan ko mu gàddaay dem Madina waaye laata muy dem Madina nag fekk am na ay stratégie yu mu ñaan ñu jiitu ji ko pour préparer terrain bi c'est très important ci mission te mooy toujours bala ngay jóg wut ñu xam milieu ba nga xam ni booy dem di def di nga mën a tëral say stratégie ca la xew ca milieu ba waaw bi mu demee gàddaay yi nag mais benn affaire jaaxal ko mooy soxnaam yi ñëpp xam nañ ni dafa am ci soxna yi ñu mu gën a préféré te alquran it may ko ndigal ci mu seet ñi gën a dal xelam rekk même bu dee voyager bu lay jee mu yóbbaale leen voyage mu yóbbu leen waaye fekk na am na ñu mu neexul ci soxna yi ndax fiiru jigéen mais li jaaxal ku mel ni Sayyidatuna Aïcha wax naa juróom-ñaari jigéen yi de benn ma dese mooy Zeynab bint Jahsh waaw yàlla di wax yonent bi ñu ko jigéen ñi nekk ci tund wi ñoog sa soxna yi ku ci ñëw bëgg a jaayante yow ci li nga ne nanga ko charte bi mooy du ñu bokkaale yàlla ak keneen bu ñaareel bi mooy du ñu jël alal bu ñu moomul bu ñetteel bi moo di du ñu jox góor gu leen lewul seen bopp bu juróomeel bi moo di bu ñu tuumaal gor bi ci juróom-ñaareel bi moo di li nga leen di digal ñu bañ a mooy sa digal waaw
bu ñu mottalee charte yi bu ñu la waxee pour jaayanteeg yow mën nga jaayanteeg ñoom mais bi aaye bi wàccee Sayyidatna Aïcha dafa xaqataay parce que pour moom dafa defe ne yàlla day kaf mu ne mais yàlla nan la mën a waxee lii ci ñoo xam ne duñu sax xalaat lii waxatuma nag di ko def ndax Serigne Cheikh a ko wax nag loolu moom moo ko sañ waaw moo wax ne Sayyidatna Aïcha ku bari woon xam-xam la waaye ku reewoon la waaw waaw mu ni nag lu tax sunu borom wax aaya bi xanaa day kaf moo tax am na koo xam ne bu ko lancé défi mukk gis nga ba ko yàlla jox expérience bi ci moom la ko wanee te mooy mihnatul ifk mu jékki-jékki rek bruit bi commencé nit ñi coow li yonent bi ni lu xew ñu ne Aïcha dafa àndoon ak góor Madina di bëgg a tas ndax boobu naafiq yi nekk ci kër yonent bi tey nëbbatu boobu ñu ngi bëgg am coup bu ñu def yonent bi affaire boobu ñëw nag ñu profité ca ñëpp di saw yee Aïcha moo léegi wujj yi nga xam ni dañ doon nëbbatu nag ñoom itam ndax Aïcha def leen déranger ñoom it léeg-léeg ñu ni ngun ci ruq yi wax ak ñenn ñi seen xol baaxul waaw yàlla xam li xew de ba noppi bloqué ndax bëgg na boobu ñi mu bëgg ñu feeñ yëpp wax ci affaire bi yonent bi dem ba affaire bi gêné ko mu ne Aïcha comme xam nga nu ñuy def demal nga toog sa kër papa ba affaire bi leer Aïcha dem kër Aboubacar moom dof na complètement ndax loolu moom mënu ko comprendre Ali ibn Abi Talib dafa amoon benn servante bu nga xam ni daf ko féetale woon Sayyidatna Aïcha pour mu di ko jàppale dóor na ca xale ba gaañ ko ndax jàpp ni comme mooy ànd ak Aïcha comme moom xam na li xew ci biir ndax yërëm yonent bi rek xamul lu xew xamul ban décision lay jël te alquran wàcceegul dara pour wax la gor day sonn waaw léeg-léeg génneel gor loo xam ni xamul sax nu mu demee waaw li ma sama mbokk mi daan wax jamono bu ne moom Mansour bii waaw mu ne ma sëñ Moustapha ma ne ko mu ne ma Sénégal kii ma ne ko mu ne ma ñi fiy dem safara ma ne ko mu ne ma genn wàll gi yëpp Serigne Cheikh Tidiane leen di yóbbu safara waaye genn wàll gi yëpp yow mi yaa leen di yóbbu safara waaw waaw waaye wax na dëgg yonent bi jaaxle ba yàlla xam ni nag jot na mu leeral affaire bi naka la ko leeral daal ni léegi nag ku ca waxoon nañu la woo nga joxe ay argument waaw boo joxewul argument yi mu wax nañ la taxawal ci kanamu gor yi yitt la waaw ma am na ci ñoo xam ne sax dañoo jéem a roccee ko daw làqatu ji waaw ndax xam ni xamoon nañ ni dañuy kàcc waaw waaw aaya ba ñëw
wax ni ku ca waxoon nañu la laaj waaw boo joxewul ay preuve rek ñu taxawal la ci kanamu góor yi waaw yonent bi ne kon nag ay ca nañu dajale ñëpp waaw mu soog a yónnee ñu dem jëli ci Aïcha waaye pour wax la jigéen ndekete am na lu mu jàppal yonent bi ba léeg-léeg ñu xaw a am conflit tuuti bu ko defee mu ne yonent bi seetaloo ma yàlla ma seetal xoolal loolu yonent bi daf daan am gêne ndax moom it sañu lay yëngu te yàlla waxul ba noppi waaye moom it yëfu jigéen jàpp na ko seetaloo ma yàlla ma seetal xoolal loolu mu gën a bu meree yonent bi sax buy giñ dootul wax fa wa rabbi muhammadin fa wa rabbi ibrahim lay giñee waaw waaw mais yonent bi moo ca tane Ali ibnu Abi Talib ndax Ali mi doon dóor servante bi pour wax la Aïcha téyel na ko mer bi fanweeri at ba keroog bi Ali di def xeex ak Muawiya Aïcha dem war gëléemam dem far ci côté Muawiya pour combattre ndax mere ko rek ndax événement boobu waaw pour wax la yàlla ñi mu sédd li ñuy vivre duñ ko mën a nettali ndax nit ñeeg seen dégg-dégg yàlla ak li mu bëgg waaw bu ko defee dañuy seet fu ñuy jaar waaw loolu mooy tax am na foo xam ne boo fay sëy bul aj sa bopp ci ki ngay sëyal ajal sa bopp ci li yàlla tëral ndax boo ajee sa bopp ci li nga bëgg mën nga yàq loo dul yëg sëriñ ba dafa am habitude di jàngale mais ci biir njàngale mi dafa mel ni àllarba lay gën di sawar def cours boo xam ni bu magistral lay doon waaye ndekete li ko daan may mu def cours bi mooy ci talaata ji ci ngoon ci la daan ànd ak soxnaam ànd boobu mooy ànd ak soxnaam ci la daan jógee am ay conditions amit nu mu mën a concentré woo ba bu xëyee njàng mi dafay dox ni mu war a doxe mais talaata boobu nag mu sàkku soxna si def yëfu jigéen ni ko dooma laal tey mu wax soxna si ni ko dooma laal tey ah moom it mu bàyyi daa di tëdd noonu ba mu xëyee dem ca daara ja jàngale ba noppi
taawu taalibe ya ka ci gën a mag bàyyi ko ba mu wéet mu ñëw ni ko góor gi mu ni ko ana yaay góor gi ni teqate parce que won na ko ni njàngu tey bi am na lu jërax kon nag mel na ni li daan am amul waaye fekk na góor gi itam min na magu taalibe bi ba nëbbatuwu ko mu ne ko yaay de dafa def yëfu jigéen ndax nanguwul ma laal ko xale bi ni ko xam naa ko ndax bi nga jàngalee rek ci laa ko xam mu jóge fa nag moom magu taalibe bi dem ca yaay ni ko li nga def bu ko defee ci mukk ndax loroo ko moom ñun ngay lor ndax sunu njàng coono bi ci daan daj boo ko defee lii dootu ko ci daj te kon ñun dañuy limité waaw pour wax la psychologie dafay am façon bu muy liggéey ci nit waaw moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy war a denc Zeynab bint Jahsh jaaxle na ci jaaxle gi mooy lan mooy njabootam bu mu wax ni doomam la moo doon denc Zeynab muy Zayd ibn Haritha te xas na annoncé nit ñi ni leen def ko adopté comme doom ba noppi te ki nga ni sa doom la sañatuloo takk jabaram ca foofa waaw mais pour wax la yàlla dara safu ko yàlla ni ko sonn nga ci defar diggante Zeynab ak Zayd mu ni ko seen ànd du wéy parce que Zeynab dafa jàpp ni moo ëpp classe Zayd te jigéen bu jàppee ni moo ëpp jëkkëram classe rek seen ànd dootul neex mu ne ko da ngay wax ba sonn mais diggante bi dootul marché ba noppi ni ko bi ci desit mooy yëg naa ni da nga nopp Zeynab xoolal loolu waaw moom sunu boroom wax yonent bi ni ko yëg naa ni da nga nopp Zeynab nit ñi nga ragal rek waaw wa tuxfi fi nafsik ma allahu mubdi waaw wa taxsha nnaas wallahu axaqu an taxsha waaw ndeysaan mais xoolal philosophie boobu koy falamma qada zaydun minha wataran zawajnaka mais compréhension bi Zayd am yëg ni yàlla wax na yonent bi pour mu jël Zeynab mu jégal Zeynab sans gêne ndax xam ni li yonent bi mënal Zeynab moom mënalu ko ko te comme seen diggante daf doon yàqu ji du ko jar waaw doonte yëf ya nag mujj na doy waar parce que booba ci kër yonent bi Sayyidatna Aïcha jàpp na ne mooy patron ñëpp moo leen war a wax li ñu war a def te Zeynab ñëw nanguwul loolu dafa jàpp ni wujj la rek moom it muy wujj
seen xëccoo boobu li ci yonent bi daj kenn mësu ko gis waaw mooy ni yaa ayyuha nabi lima tuharrim ma ahalla allahu lak wala loolu fekk na boobu Zeynab yàlla def ko mayoon ci affaire préparé ay yëf waaw defar ay ndekki dimanche ak yu mel noonu waaw yàlla may ko ci waaw c'est une façon de parler waaw te bu ko daan jël confiture daf ko intéressé surtout confiture au miel waaw te yàlla def ni Zeynab loo rek la mën waaw Aïcha nag ni tey mu tukkal àdduna bi dana fexe ba wax yonent bi lu tax dootul jëlati confiture ci kër Zeynab waaw ndax dem comploté mook ñoom Hafsa ñu dem ci yonent bi ni ko kii lim lay defaral du miel ngos-ngosaan la te yonent bi ngos-ngosaan rek la bañ parce que dafay sëccal gémmiñ te yonent bi lu sëcc rek la bañ looloo tax laaj sax daf daan wax buñ ko def ci toggam waaw xoolal loolu muy xëccoo ba ci entre wujj ak wujj yonent bi sonn na ca lool Aïcha dafay ñëw ak pànkam ni ko man may doomu Abu Bakar Zeynab ni ko boyo bo waaye man asamaan a wax ñu takk ma mu ngi dafay Aïcha di bëgg a rey boppam waaw maa ngi xamal ni ko ëppalul ay argument rek am na lu nga xam ni du ngeen ko mën a séq waaw mu mel ni kon mën nañu weesu foofu parce que li ñu waxtaan yëpp ci juróom-ñetti jigéen yi la yem mais philosophie bi ñu war a dundee li ci aju dama bëgg ñaan capitaine naa dem waxtaan na ci ak man ñu seet ci programme koor gi naka la ñuy tërale ay cours yu nga xam ni yu bari yu ñu raté dinañ ko mën a reprendre bokkandoo ñu jàngandoo ko ba nangu na ci ak man bu ñu ca yeggee dina leen ko wax xëy na ñaar rek ñoo fi ñëw mu di anniversaire góor gi mu ngi ñëw le 15 mars beneen anniversaire bu Serigne Babacar moo ca topp le 25 waaye itam ci seede moom mi xam na ko ah jigéenam bii di soxna Fatima mook ñi mu bokkal seen groupe ñoo financé salle de conférence bi waaw seen groupe itam ñoo financé tente bii ci biti waaw seen groupe itam moo financé équipement bi nekk ca waañ wa waaw te ñu nga naal yeneen bëgg ca collaborer ak ñun ak yi ñu bëgg a collaborer ak capitaine ma defe ni kon nag dafay laaj rek ñëpp ànd ci taxaw di leen jàppale ci liggéey bi waxtaan naa ci ak capitaine ndax liggéey bi yëpp moo ko moom kon bu ngeen jógee
ngeen def le nécessaire waxtaan ci seen biir seet seeni projet bu boobaa man lu ma ca yëg bu ma ko mënee ma def bu capitaine mënee mu def bu Pape Cheikh mënee mu def bu Mame Babacar mënee mu def ko defee bàyyi itam